faaw nga jaar ci digg bi Macky xamul li ngeen xam de ay jël fomp ak ay raay maa ngi am contentement dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi Macky gëstu regarde population bi sonn na xale yi amuñu lu ñu nekk xiif nan gars yi dañoo xiif population bi ñu lay ñaan rek ngal rek monsieur le président nga gëstu askan bi mais tamit gëstu xale yi Macky xamul loolu de seen discours c'est faux ñi def loolu yëpp discours bu bon ngeen def. ndaxte am na soo xoolee Adamo lu muy wax da ngay wax ne yow maanaam li nga dencoon ci sa xel bëgg wax ko loolu la waxal à moins que nga dindi saaga yi waaye xamuloo leen ni Sénégal bi loolu lañ bëgg dañ ci bàyyi xel Sénégal kii saaga wala kii xas nit wala kii génne ayibu nit loolu lañ bëgg su ko defee nag Adamo moom comprendre na enjeu bi Adamo comprendre na l'enjeu moo tax it foofu rek la ko mën a jaarale ngir wax dëgg soo nekkee ku normal Adamo ku normal la Adamo laa wax ku normal la waaye soo nekkee koo xam ne du saaga du def dara mais lu muy wax mu ngay wax ci dëgg dañ lay diaboliser su yàggee kenn du la dégluti waaye gis nga sax soo xoolee exemple biñ ci mën a joxe mooy waa jooju waa grand boobu muy Assane Diouf gis nga ni ñu ko doon bàyyee xel xam nga lu tax saaga yi moo tax nit ñi loolu lañ bëgg waaye moom day taxaw ci benn position boo xam ne luñ bëgg dëgg rek mu waxal ñu ko ndaxte moom ni ñu ko nawe mooy amul lak-lak te boobu daanaka day feeñ ci ñun waaw en plus aussi maanaam moom Adamo boobu ni mu koy waxee daanaka soo gëstoo bu mu yàgg lu dëgg rek lay gis à part nga dindi saaga yi waaye mbokk yi saaga yi su dañee mooy kenn du ko déglooti na Adamo def benn vidéo ñaar ba ñett ba ñeent te waxu ci maanaam changer méthode am léegi nit ñi changer bu wax la non nekkuñu fii di encourager maanaam ay saaga ma waxati ko déedéet mais dama ne maanaam fi ñu suñu stratégie wala suñu maanaam suñu mentalité fu mu toll laa bëgg a wax donte nag nekkuma si kii maanaam sociologue voilà mais li ma bëgg a wax mooy ñun fu ñu toll ak jamono ñu fu mu toll dafa am lu ñuy laaj moo tax xool leen ma bàyyi leen ci xel ci ni ustaas yi nga gisoon ñu bëri di jàngale diine ji di jàngale normalement ni jàpp ni luñ koy defee wàcc nañ boobu ñoo nga jëfal ca commentaire ya daa nga xam ne nit ñi déglootuñu lool suñu xalaat rek lay joxe waxuñu ñëpp nag waaye da nga ciy bàyyi xel rek nga seetlu taxaw seetlu rek la su ko defee maanaam loolu da lay jàngalaat ci ne fi ñu jëm dafa am fi ñu jëm fi ñuy jëm nag jar na ku nekk waajal sa bopp xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul lan la wallaay ndeysaan xam nga te kooku kenn xamul lan la wallahi addibu awlaadakum min gayri zamanikum xam nga boobu moo tax maanaam kuy éduquer sa enfant say doom éduquer ko ci 2024 exemple laa joxe waaye éduquer ko ci
à l'horizon de 2030 la war a xew yow analyse ko xam indi ko ci ko nga éduqué ko ci loolu ay projection rek lay doon ci kanam moo tax sama góor gi kenn xamul lan la moom it wallaay sama guide religieux boobu mooy kilifa muy Mouhamed Diakhaté waaye lu am solo la wax ni ñuy judd tey laa yërëm ñii judd tey laa yërëm moom la ñu ko mën a waxee bu ko defee nag ku ne yaay xam ni ñu koy dégg waaye moom dégg na ko moom mi ko wax waaw moom mi ko wax dégg na ko xam na it lu mu wax nañ ci bàyyi xel waaye li ñuy wax mooy lu doon ay remerciement ci Adama déedéet waaye du doon contre ci moom à 100% déedéet waaye li ñuy wax mooy bàyyi maanaam am na loo xam ne mën nañ cee bàyyi xel ci ay waxam te am na position it bu muy taxawee boobu lañ bëgg a wax mais on n'a rien contre lui on n'a rien pour lui aussi man juste milieu rek la xaw ma Adama xaw ma mu dëkk lijjantu waaye lu muy wax unzur lil qawli laa li qawli xamuloo ni wal haqqu maqbulun walaw min jari